parce que nit boo xamul suñu bàyyi ko ñu bu baax waaye kon fi nga jógee loo def rek dafay aw yoon ñu ngi daje fii tey di jàng suñu bopp ñun ñooy ñan ak fu ñu bàyyeekoo ñun ñoo bàyyeekoo ci Cheikh Omar Tall ñun ñoo bàyyeekoo ci Alhaji Abdoulaye Niass ñun ñoo bàyyeekoo ci Hadj Malick Sy ñun ñoo bàyyeekoo ci Cheikh Ahmad Bamba ñun ñoo bàyyeekoo ci ñun ñii ñu ak ateen bu ko ragal nit la comme yow bu ragal Soyen Laay bu ragal Malik Faysal parce que mooy buuru Màkka waaye nit la comme yow bu ragal Jabal Abdou Nasser nit la comme yow fii àgg mën nga faa àgg bu fekkee am nga doog duñ dow parce que maa ngi nii man koosi la bàyyi ko te maa ngi nii toog ak ñoom te dañ may déglu ma waxal leen waaye ñoom dégg man déglu ma leen ñu wax dañ may déglu ma waxal leen waaye ñoom waxal ñu ma dara te koosi la bàyyi ko te ñoom ñëpp laa toogat